bismil ilaahi ci barkeb sayxi faddilu mi buur yàlla dolli noo. asalaamaaleykum mbokk yi tey la àllarba juróom-ñetti fan ci weeru rakkaati gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñett ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk. juróom-ñetti fan bokkul ci lim yu fàtt yi bis bu rafet la manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. bu dee bisub àllarba bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo. liñ ciy tere waccandiku nag moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma jëf yi nga xam ne mooy waral sa yërmande ak jëf yi di way dog yi sa njéggal ak mucc ci bépp bàkkaar ak woomal ci lépp lu baax ak texe ci aljanna ak mucc ci sawara. allahumma inna nas'aluka mujibaati rahmatik wa azaima maxfiratik wassalaamata min kulli ismin wal ganimata min kulli birrin wal fawza bil jannati wan najaata min an naar. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki nga xam ne dafa yeewu ci jàng alquran maanaam ki mokkal alquran te man koo jàng njàngin wu rafet kooku bu ëllëgee mook mbooloom malaaka yu tedd ya ñooy ànd. waa ji nga xam ne nag moom mokkulul alquran waaye mi ngi jàng alquran di ca daj ab coona ngir ijjantu ga ak boole ga kooku dana ca am ñaari yool. yoolu jàng gi muy jàng alquran ak yoolu coono bi mu ciy daj. xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróom benn waxtu wu tegal juróom-ñeenti simili. tisbaar benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñaar. tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñaar. timis juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar. gee juróom-ñaari waxtu wu tegal juróom fukki simili ak juróom ñett. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili. soo ko féetee soowu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñett. di so juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñett. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. bismil ilaahi ci barkeb sayxi faddilu mi buur yàlla dolli noo.